jàpp ni waroo am na ci ñii bi ñu nekkee à l'opposition ak ñii bi ñu nekkee ci pouvoir dafa mel ni dañu am waroo ci lu ñu wax nga ñuy changer fonds politique yi def ko fonds secret est-ce que vous êtes de cet avis? Non, c'est son avis, je le lui concède. Nangul naa ko nangul naa ko bu baax point de vue bi et puis voilà son argumentaire aussi ça peut bel et bien tenir la route. Mais xam nga populisme moom bu ñu koy wax ne c'est un discours politique boo xam ne ça s'adresse à la masse allant dans le sens également de baser des critiques yoo xamante ne c'est sur l'ancien système. Si c'est ça définitivement la définition du populisme. Mën nañ ko utiliser dans ce sens-là sauf que critiques yi nga xamante ne moom lañ doon def à l'endroit de l'ancien système sont des critiques bel et bien fondées maanaam du ay critiques yoo xam ne ay wax yu ñu xëy rek créé la ay wax yi naxa saxam ndax yu wéeruwul ci dara. Bëri woon na ci. Non je suis désolée li ñu leen critiqué lépp ci régime bi fi nekkoon ñoom ñoo ko fi def ñoo ko fi liggéey moo tax askan wi critiqué leen yokk ci ñoom ba ñuy wax ci booba jamono ba ci jamono yi ñuy wax ñi ñuy waxal ñenn ñu ci bëri ci askan wi ñu ngi leen di déglu mooy ne on leur accorde crédibilité ci li nga xamante ne moom la ñuy def léegi nag sur ces fonds politiques la question a été posée comme telle le chef de l'État a répondu comme tel de manière spontanée on lui a demandé ci mbiri fonds politiques yi mu ne leen non déjà il y a pas de fonds politique et c'est vrai qu'il y a pas de fonds politique donc xam nga foofu amul débat que léegi les fonds politiques qu'on appelle fonds spéciaux trouvé wul dara à la caisse ça aussi ce n'est pas nouveau bu nu fàtte ne le président Sall avait fait pratiquement le même exercice sauf que moom il n'est même pas allé par voie de presse au moins Bassirou Diomaye am na courage yu jàkkaarloog askan wi wax leen li fi ne. mais accusation la. non dama ne wax président Macky Sall dafa accusé woon président Abdoulaye Wade ba muy génn ne bi muy dem dafa yóbbaale ay tapis yóbbi tableau bàyyiwu fi dara ci xaalis ci kees gi. on a vécu ça donc xam nga kees boo xamante ne nii président de la république moo ko moom moo koy gérer amul justification. buy dem di ko yóbbu kenn danaan ko tegal est-ce qu'il y a une loi dans ce pays que mu nekk assemblée nationale que ce soit dans la constitution boo xam ne dafa stipuler que li nga xamante ne moo jëm ci fonds spéciaux yii ñuy waxtaanee nii tey président bi da ko war a justifier un ou de deux buy dem da ko fee war a bàyyi. mais élégance mayu la nga bàyyi fi li askan wi moom. est-ce que askan wi moo ko moom. ok. ah non. est-ce que askan wi moo ko moom imam. ku ko moom. xam nga lu tax ma ne est-ce que askan wi moo ko moom. askan wi quand le gouvernement travaille ce gouvernement fait en sorte de fonctionner selon un budget ce budget qui est le budget des finances qui assure lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu koppar ci ministères yi c'est voté au niveau de l'Assemblée nationale am na benn fonds politique boo xamante ne yéen gis ngeen Assemblée nationale ñu ne leen montant nangam imam maa ngi ñëw rek li may wax nii tamit xam naa ko de biir Assemblée nationale pap amul benn yoon boo xamante ne yéen toog ngeen gis ñu ne à fonds politique yi kat moom defal nañ ko budget 30 milliards ñu ngi ko bàyyi pour fonds spéciaux yi gis ngeen ko non bu ngeen ko gisee ne la ma gis ngeen ko quelque part tout le monde sait que les présidents ainsi comme il l'a dit et c'est vrai il a raison HCCT CSE primature ñooy ñi nga xamante ne ñoo am les fonds spéciaux yi ñuy dédié ni parce que on trouve que dans les dépenses de l'État am na loo xamante ne ni xëy na bu ko chef de l'État di def du ko mën a tibbee ci caisse googu nga xam ne moom la ñuy voté au niveau des ministères pour ne pas ñu wax ne dëgg-dëgg il a pioché dans telle ou telle autre poche pour mën a régler yenn fi il y a des choses qui sont justifiables d'autres qui ne le sont pas. D'accord. Bassirou Diomaye Diakhar Faye s'il se rend compte qu'il y a la réalité du pouvoir heureusement parce qu'un chef d'État quand tu es opposant ak boo faloo duñu benn mais man je ne trouve pas dans le discours de notre président qu'il y a quelque chose bu changé dans la mesure où xam nga fan la dalalee sama xel nee na leen man avant may dugg et d'ailleurs avant qu'on le lui demande il a fait sa déclaration de patrimoine boo xamante ne def na ko ca conseil constitutionnel mu ne leen au sortir yéen ñëpp je vous défie d'aller regarder également déclaration de patrimoine boobu lan moo ci évolué ak lan moo ci yokk man je suis clean c'est comme ça qu'il l'a dit même samay loxo dafa set soxlawuma lekk alalu askan wi te ci loolu mu ma wax noonu man ci loolu laay doylu beneen bi mooy ils ont été inspecteurs et domaine avant ñuy falu te ñoom ñaan ñëpp ku muy moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala ku muy Ousmane Sonko kenn amul lenn lu ñu leen reproché ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu jub wala ñu am opportunité xëy na mën a piocher fenn ci xaalis te defuñu ko nul n'a la preuve d'une accusation parfaite comme ça liée ci loolu alors que ñi fi jóge les rapports ont montré que
seeni loxo setul ci réew mi ñi fi jógee ñépp xam nañu ne bu ñu amee lu ñu leen di tuumaal ci réew mi c'est-à-dire lu ji njaaga ñoom ñooy njaag ñoom ndax ñoo fi nekk fukki at ak ñaar ñoo doon dundee alalu askan wi ñoom ñoo profité yi ci yenn situation yi nga xamante ne pour s'enrichir et créer des pauvres dans ce pays et c'est ça la vérité. kon man ma jàpp ne nit bi nga koy fal nga fekk ko mu jub mu falu di continuer ci yoonu jubal jubbanti kooku amul dara loo xamante ne mën na la ko wax luy sii ki sàkk sa xel ba keroog boog ñuy dox gis ne kii kat wax dëgg yàlla dafa lalu njublan kii kat wax dëgg yàlla am na loo xamante ne mu ngi koy jëfee te bokkul ak jëfee maintenant cette opposition là qui profite de cette occasion pour exister parce qu'en réalité c'est une opposition inexistante bu dee waa Benno Bokk Yaakaar ils n'ont pas droit à la parole. Pourquoi waruñu wax. Pourquoi? Parce qu'ils ont été au régime pendant 12 ans. Ça, c'est la dictature, c'est des gens qui doivent au contraire donner des explications au peuple sénégalais. Je dis Benno Bokk Yaakaar amuñu droit wax. Imam, c'est pas des pour citoyens. la toute bonne et simple non je dis pour la toute bonne et simple raison que Benno Bokk Yaakaar a été au pouvoir pendant 12 ans fukki at ak ñaar yoo xamante ne li leen war jamono ji c'est faire des bilans c'est wax ñu ñun suñu alal bi ñu leen dénkoon ci lan ak lan lañ ko gérer c'est nous faire des rapports détaillés c'est de faire de telle sorte que li leen épinglé ñu indi ci ay leeral c'est de faire en sorte que ñoom bu ñu tëddee seen ginnaaw ba nag ñu mën a nelaw ils ont fait trop de mal au peuple sénégalais kon buñ dee wax xanaa balaa ñoo wax sax ñu bàyyi ba ñiy toog ba installé wu ñu door a mën a wax kon ñoom amuñu droit à la parole parce que askan wi joxu leen parole. C'est grave, on n'est plus dans une démocratie là. bu ñu leen tuumaalee aussi ñu génn wet. On n'est plus dans une démocratie. bu ñu leen tuumaalee aussi Même un assassin a le droit de parler. waaw bu ñu leen tuumaalee. ñu génn setal tant mieux mais kan mooy setal qui parle. mais ce sont ceux qui étaient au pouvoir. mais qui dans ceux qui étaient au pouvoir. mais au moins nangul leen ñu am pouvoir seetal seen bopp. c'est Abdou Mbow qui parle xanaa démb ngay door a gis benn Seydou Gueye bu génn est-ce que ñoom dañoo fi nekkoon ay responsables Abdou Mbow il était à l'Assemblée nationale. Aminata Touré était dans ce pouvoir là te léegi mi ngi ànd ak ñoom di wax. maa ngi ñëw rek Imam Kanté Aminata Touré on n'a absolument rien à lui reprocher. mi ngi woon ci régime bële parce que Aminata Touré est une femme exemplaire qui a su sortir à temps. ngeen def ko ay injustice ñu def ko ñu def ko ay injustice. elle est sortie ci groupe Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni gëmatul seen ay démarches elle en a le droit. mais pendant combien de temps mi ngi woon ci régime bële. j'ai dit elle a le droit de poser l'acte qu'elle a fait am na ci sañ-sañ. bien sûr Benno Bokk Yaakaar di imam boo waxee ba yow waa parce que le Sénégal ñu en cause droit ñu mën a wax ñun lu ñuy dugal suñu biir bopp Aminata Touré kon ma xam ne xamuloo majorité Sénégal intégrante. ban esprit la ñu am ci parti Benno Bokk Yaakaar Thierno Bocoum je ne parle pas. Non, une partie du peuple sénégalais. deful dara c'est ce que je dis ba Thierno Bocoum moom ci jëmmi boppam amul dara loo xamante ne war na ko mën a expliquer wala wax parce que moom amul performance. mais itam Sénégal am na droit am na droit mais affaire dëkk baa ngi bëgg a métti am na droit wax xalaatam. yaa fi nekk nii justement quoi waa Pastef rek am droit wax mais on n'est plus dans une démocratie. mais je précise que je suis pas de Pastef. Le statut de citoyen non waxuma ne moom nga dama ne daf mel ne waa Pastef rek. je précise que man je ne suis pas de Pastef. non waxuma loolu sax. je suis non am nga droit nekk ko sax y a pas de problème. indépendante avec mon point de vue que je donne. et de manière vraiment constatée par rapport ak li fi nekk di xew. non mais li may regretter mooy en tant que analyste li may regretter mooy nga taxaw dans un plateau di wax ne tel citoyen am na droit wax tel autre citoyen amul droit. waaw mais ça moom c'est ma parce que loolu moom. c'est mon avis imam loolu moom vraiment dafay remettre en cause l'égalité citoyenne à la liberté d'expression. Mais quelle liberté d'expression? mooy que ni c'est maintenant que les gens ont la liberté de parler dans ce pays. parce que affiliation politique mënul tere nit. mais liberté wax xanaa imam léegi lañ ko am ci réew mi. mais comme que. liberté bi la wax moom itam nañ ko nangul xalaatam. loolu am na ci ay jamono sañoo ko woon nañ ko nangul xalaatam après. si man bokk naa ci njëkk a critiquer Macky Sall boobu temps am na xale yu wax fi yoo xam ne juddooguñu. d'accord. La première année de son régime bi mu waxee ne am na dossier yoo xam ne dama ci def cours nii maa xutba point e dénoncé ko littoral bi ñuy wax nii tey ba ma fay manifester am na ay xale Pastef yoo xam ne fi mu nekk nii tey juddooguñu. d'accord man ak toog Fou Malade toog Atepa toog ñu dem manifester comme loolu tam bëgg naa nit ñi def attention ci loolu affaire genre ñi mujjee ci xeex bi fi mu nekk nii nee nañ ñoo ci njëkk. d'accord waaw Sénégal la aussi tamit quoi. Saa Wolof est-ce que